asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe mi ñuy wax Ahmadou Diongue Baye Diagal fas yéene indil leen jataayub waxtaan kuréel gi ñuy wax Matlabu Sifaayi fajoo ak sa gàncax ci njiitul Cheikh Ahmadoul Khadim Niang ak mboolem ñi mu àndaloon demoon siyaare ji Cheikh Mouhamadoul Bassir ibnu Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké ngir siyaare ko ak gaaral ko liggéey bi ñuy liggéey te am ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides dëppoo woon ak samedi ñetti fan ci weeru avril 2021 ñu fekkoon ko ci këram gi nekk ci Touba Guédé bi ñu àggee ca jataay ba donc bi ñuy wax Ahmadou Diongue Baye Diagal moo ubbi woon kaddu ya jébbal kaddu Cheikh Ahmadoul Khadim Niang Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir Mbacké teg na ca kaddu yi sant ak soññee ak ñaan ñu bokk déglu leen. Cheikh Mouhamadoul Bassir di kuréel gu ñuy wax Matlabu Sifaayi fajoo ak sa gàncax seen yitte jëpp mooy jëme seeni yëngutu ci pajum cosaan dama jox sëñ Seexul Xadiim mi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi mu gaaral la liggéey bi. Cheikh Mouhamadoul Bassir ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare ñun waa Matlabu Sifaayi muy mbooloo mi lëkkale fajkat yi ci cosaan yi ci Touba ak li ko wër ci ndigal Serigne Mountakha Mbacké al Bachir di la yëgal ni mbooloo mi de Serigne Mountakha moo ko tuddee tur wi mu ko tuddee muy Matlabu Sifaayi moo ñu jox ndigal itam ñu saytul ko fajum cosaan mii nga xam ne moo nekk ci dëkk bi ak li ko wër wax ni itam ñu seggoo ba nga xam ne li nga xam ne mooy njabar yeeg fitis yi ak yi nga xam ne dëppawut ak lislaam dëppawut ak bëgg-bëggu sëriñ bi ñu dindi ko ba mu set wecc. itam ñëw bi ci loxol sëriñ Xaadim ñu Alhaaji Mouhamadou Mamoun Niang ak yéen booram bokk taalibe bi ànd ak moom yëpp yow mi nga xam ne yaay seen jiit ne ci seen kanam moo tax suñu xel man cee dal te xam naa ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ci boppam itam xelam dana ci dal ngir yow mi ne ci seen kanam waxtu ne yaa ngi dégg ñuy publicité ci rajo yi di wax mën na maa fay nangam te ku ko dégg sax xam ne lii mënut nekk ndax suñu borom moom wàccu jàngoro ju amul saafara waaye rek da nga ci dégg ba dégg loo xam ne boo ko gëstoo liy njëkk a rot ci sam xel sax da nga xam ne lii xel nangu ko te loolu mu ngi jur ay gàllankoor yu bari ci wér-gu-yaramu nit ñi ndax mbirum garab yit baax na ndax cosaan la ndax dégg ngeen Cheikh Abdoul Ahad ci màggal Tuubaa 88 waxam jëm doon wax mu ne ba muy fàttali ci dëkk bi di wax ni meloon nee na bu nit masaana gaañu am rat la ñuy dëbb tey ko ci fi mu gaañu kon loolu yàgg na fi cosaan la waaye nag dafa laaj ak xiriñ ak setantal ndax garab goo xam ne xamoo doos bi fi mu tàmbalee fi mu yem mi ngi indi jafe-jafe yu bari rawatina ci wàllu ko docteur li wér di rey yi nga xam ne bari na ci dëkk bi lool li ci ëpp loolu la kon yéen itam seen responsabilité la ful la jiit mooy bu leen ci xool ku leen mere ak ku leen merewut da ngeen ànd ak ñoom ci dëgg rek kono maal xaqi mahma kallafakumul amr bu responsabilité nekkee ci sa loxo da ngay fexe ba jiite nit ñi ànd ak ñoom ci dëgg bu ko defee ku la ca mere tey ëllëg dina xam ne yaa di ci dëgg walla nga xam ne nga gëm ne itam bu ci nit ñi gindi kuut itam yàlla ngi lay gis te soo benn bakkan doomu aadama boo xam ne dara waroon na ko daal nga fexe ba dox diggam ak loola kenn xamutu yaa ba jënum toll waaye sàggan ci bakkanu doomu aadama ba nga xam ne bakkanam des na ca te nga mënoon ci dara it am nga ci responsabilité kon li nga xam ne daa nga gis jar yi di ko faji ay bët jël xorom pole di ko faji ay bët ay bëñ ak yeneen yu ñu dem yëpp yi ñu jaay ci buntu dëkk bi loolu moom dama ci daje bii ma feex ba fàttaliwaat ci waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk li jëm ci yooyu ñu di ko saytu ñu ngi ci góorgóorlu nag bu baax a baax ñu leen ci sant di leen ci gërëm ci seen taxawaay ci loolu waaye nit ñi itam nañ ci ànd ak ñoom ndax loo xam ne lislaam da koo tere dëppwut ak sariya nga di julli di taalibe Sëriñ Tuubaa jàpp ne war laa mën a jëriñ loolu nax sa bopp la kon loolu itam ñëpp war nañu gën a bàyyi xel ci fexe ba li nga xam ne mooy yu mel noonu
te di ko gis ci loolu jumaa ji muy am na ci loo xam ne ay rabi àll la yoo xam ne sax dëgganut ba noppi nga di ko jël yaakaar war laa mën a jëriñ loolu ndax sa bopp la te wàllum njabar ak lu ne demee dégg ngeen li ci lislaam wax boo delloo ci téere suñu bu dégg ngeen lu bari lim ci wax ci di ci wattandiku loo nit ñi ñaan ak ñaan rek moom suñ borom koo santaane loolu moom wàññiw dara waaye nag dafa am limite bu mu war a am mooy loo xam ne dëppoo na ak sariya waaye lu ci dëppootu sariya rek loola moom di ko digle wala nga di ci soññ nit ñi bàkkaar bu ci nit am la doom bu ci am yooyu itam fas nañ ko yéene ànd ak yéen lépp loo xam ne mën nañ ko ci ànd ko yéen ak sàmbula leen ko ba liggéey bi àgg fa ngeen jëm te gàllankoor bañ ci am te nit ñi bañ ci loolu te ngeen def ko. waxtaan wi lañu leen jëleli woon ca kër Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre Mbacké ngeen àndoon ci présentation bi ak Ahmadou Diongue Baye Diagal Niass moo nekkoon ci réalisation bi noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.